massa bul def loolu nday bul def loolu waaye massa nday bul def loolu bàyyi yooyu dama xam sama yaay mus koo ji lu bon vie ba jaara xiif na mar na yalwaan na lu nekk def na wax na ko fii ci biir kër gi te foofu rek laa yem ndax vie li mu wax yëpp maa ngi ko téye waaye vie bëgguma woon mu doxalee nii naan lépp maire bi lu maire bi def vie ba yal na ma yàlla atteeg yow vie ba yal na la sama àqu yaay daal Papa Talla mi ngay tudd mi ngi ci bàmmeel yal na la àqam daal vie ba duma la jéggal duma la baal massa nday massa mu jooy ndax boo jooyee ñun tamit massa nday ko mos naa ko gunge ba tournaal yëmba pour mu jël oto yi jëm maire riikaar na ba riikaar na dañ mën naa leen faa yóbbu ngeen laaj leen riikaar na la jaara daan toog jàpp loxo màgget mi vie ba di tudd di yalwaan yàlla di gumba lu takk ay veer yu ñuul ku romb sarax jaara ak siwo bu weex bu ngandem boobu dama ko daan sax ree mu ñi gi damay toog fi ne ko sama yaay mu ne ma ne ko vie ba de li muy jaar def jaara damaa metti vie ba benn suur dafa ñëw fii ci kër gi dama ne ko mu ne ma tey de jaara damaa tëgg raas neen naa ko jox dépasse ma ne ko vie mu ne ma ma ne ko amul benn problème 5000 francs laa ko jox ma ko demal bu ko jaara say yëg na mel ni danga koo dem rek yaa ngi dégg bu baax vie amul taraanga gu ma ko defalul ci kaw suuf vie amul lu ma xalaatul ci moom ci lu baax chaque jour may wax ak jaara astu mi mu fay 5500 maa laaj astu di ma ko woon dama ne ko jaara mu ne ma ma ne ko li nga wax xalaatal am na ñoo xam ne bëgguñu kuy sëy ma ne ko xalaatal ndax lii nga def nii dafa ñaaw lool li nga wax rëy na torop mu ne ma kaay laaj astu ma dugg fekk booba jour boobu Diop de mi ngi jógee aéroport di ñëw waa benn baraag yëpp génn léegi ma génn nag ndeysaan jël oto jour boobu oto yi xeer yi da doon daal ci biir oto bi ma takk sama fit wàcc jour boobu la kër Moselle bi ma dab ci mbedd mi munu ma laa wax nu mel munu maa sax nooyi léegi dama egg ci astu ne ma man de sama xamoon ne jëkkëru jaara la du ma sikka moom dara man sax am naa doom bu toll ni vie waaye damaa fay 5500 ma ne ko astu def ma lu ñaaw ndax jaara mii dafa fiir ba pare buggul yenn yi jaara dafa fiir naturellement dafa fiir vie ba warul woon a tëddee jëndee jaara jigéen ak li ko jaara muñal ak lu ko jaara muñal maa bëggoon tey nga dem aram mii kër ñoom gaasa mi gii bañ fa dëkkee dóor na jaara ci bakkan bi di naaj ci sama bakkanu doom bu ma la ci waree baat fii ma toog yàlla bu ma fi jóg yaa may dégg mu toog dóor ko ci bakkan mu naaj ci beneen bi kër gii ñu dëkkoon la fii ci ginnaaw da koo mbëkk ci ja jour boobu damaa ñëw rek tàkk ci biir kër gi rek yuuxu mu daw dugg ci dus ba nga xam ne saxi kese la xam naa ni jour boobu sax ray na ko ñiy témoye duñ xam li ñuy def ñaari dëkkër ak jabar nañ xam li ñuy def man vie ba chaque jour maa ngi ci moom di wax chaque jour maa ngi ci jaara di wax pour rek ñu delluwaat ndax toogaay bi fii amul benn njëriñ sama papa ngi nii gaañu amuñu doole vie ba xalaatul dara bu dul di ñu waree dëkk bi vie bàyyee naa ko suñ borom bàyyee naa ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vie ba saa yu ma xëyee dinaa ko jàngal salaatul fatiha yamale ko ci moom kalaame ko suñu borom vie ba yal nañu yàlla àtte yal na ko sama àqu yaay dal ndax vie ba tëkku na sama yaay ci réseaux sociaux yi te loolu du yoon vie ba taraanga gi ko sama yaay defal ci àddina man vie ba man xaw ma daal lan laa war a wax vie waaye vie juum na vie waroon naa yem ci jaara mais vie juum na chaque jour maa ngi wax naan ko jaara dellul vie ba dama ko yërëm chaque jour ma ne ko jaara vie dama ko yërëm naan na ay doom ba lexem yi ngande vie bu bëggee rek naa ni doom xoola kii jabar rek moo ko arrangé nekk ak jaara ci jàmm ak salaam zéro fët muy yàq suñu der yi man ak sama yaay si kalaame naa ko ak sëñ Fallou bàyyee naa ko ak sëñ Fallou nday li la naqari mooy li muy faral di tudd sa yaay si bugguma loolu na bàyyi sama yaay du génn sama yaay waa koñ bi yëpp bu ngeen leexee jug leen fii ngeen dugg këttaan bi te dugg yeneen kër yi ngeen xool sama yaay du génn sax sama yaay dañ naan ko ragal bi barke alxuraanu karim laa la waat sama yaay du génn kër gii mu nekk ba keroog ba këram di wàcc liggéey ñuy ñaanal Papa Talla fa mu gën tëdd gënal ko fi mu jógee ndax Papa Talla ma am deewee rek lañ commencé sonn massa waay bul def loolu nday massa tam nag problème man gisuma ci moom problème gisuma ci moom lenn lu ñaaw lu baax rek laa gis ci moom parce que man moo ma yar te damay wax dëgg te yàlla rek tax su ma deewee kenn du ma fekk ci sama bàmmeel kon du ma wax lu dëgg rek laay wax est-ce que yaa ngi dégg waaye vie ba ci boppam moom war a bàyyi jaara dëgg daa neex nit bu la sëyalee ba ngeen am doom daa war a rafet yaa ngi dégg dafa war a rafet ñu rafetal ko moo gën yéen yi parce que yéen yi baaxul
yaa ngi dégg tànday mu ngi teen di téeñam tànday du wax waxu jàmbur fii la ñuy toog di attaaya musuma fee ñëw ñu dàq ma musuma fee ñëw ñu def ma lu ma naqari musuma fee ñëw ñu wax ma lu ma naqari su ma ñëwee fii laay yem su ma amee sama naqar fii laa koy jooy mu ne ma muñal fi naa nga te nga dem ñibbi kon xam nga ne kooku amul problème est-ce que yaa ngi dégg fii laay naanee attaaya fii laay añee fii laay nekk ba guddi ma dem ñibbi suñu kër waaye lépp fii la ma fekk maa fekkee lépp ci problème bi mooy li jaara def nii bu doon man dama koy def waaw xam nga lan moo tax du ma nekk sama jëkkër di ko muñal joxuma dara muy dem di fay jigéen di fay jigéen maanaam di ko fay 5500 di tëdd ak moom bu doon man noonu laay def waaw kay moom nag fekkee bu doon ñëw loolu ngay def mu ngi ne lu tax nga wax loolu ah loolu laay wax loolu laa mën a mais wax da nga jàpp ne dafa jël jigéen fay ko pour tëdd ak moom ah waaw te boobu mi ngi jabaram boobu mu ngeen jabaram lu ko jaral loolu moom ah loolu moom moo ko xam yoon jéegam bu ne paaj waaw loolu lay problème ay ca ndax yow seen problème ñoom ñaar loolu yow coow loolu fekk na la foo la fekku la fi coow loolu fii la ma fekk waaw yaa ngi dégg ñuy attaaya ndaw si ne ma fi naa ngi ñu dem ma ne yéen dem leen man maa ngi toog fii xaar leen yaa ngi dégg ah mooy vie ba na bàyyi tànday rek jàmm na ñooy loolu dong la du leneen tànday deful waxul lii de laay wax du leneen xewiwaat lépp ay jeex li ay problème rek la mënta ñàkk yàggam jaarami jigéen la mën naa delluwaat ci loxoom kon na rafet ak nit ñi koy gis ñu bàyyi maanaam waxante yu ñaaw yi ñuy waxante àdduna amul solo xoolal dégg ni mu gaawee kon na rafet ñun ñëpp ay jigéen lañ te ñun ay sénégalais lañ ñoo far xam nga waaye na bàyyi maanaam comme ça fu mu toog di yàq deru tànday deful waxul dafa nekk ci liggéey borom këram daa nelaw barki Serigne Saliou matul sax 2 mois yaa ngi may dégg 24 décembre bi la borom kër làqu fii ci kër gi waaw mi ngi ci liggéey bi kon na bàyyi daal turam bi ndax kuy tenji munoo tamit nekk fii di wax ji di la sonal nit ñi di wax fii mu dem ci net bi di tudd turam ak yooyu yëpp man bee xaw ma ko miinu ma ko waaye man maa ngi lay ñaan en tant que mag frère nga bàyyi wax ji mu sedd ndax tout le temps jaaram yi sa jabar yoon yàlla la ndax yaay ak sa papa bokk ndey ak baay yaa ngi may dégg lu dul dëgg du yàgg yàlla mën na def léegi mu delluwaat say loxo ndax yow tamit say mbokk buñ taxawee ni la bàyyi jaara di nga bëgg jaara munoo koo ba mënta nekk jaara tamit la des ci xolam moom moo ko xam tamit buñ taxawee di ko bàyyil vie te moom parewul pour bàyyi la du mën a nekk yaa may dégg kon na rafet vie na rafet lool man aw ma lu ma lay kondaam yeneen problème bi fi jàll na fekkee ma yëgu ma waaye li ma xam ci tànday loolu dong laa wax du wax ji bu ma sañoon nga bàyyi ko mu jeex ñi ngi ciy tudd tamit topp seen tur yi di tudd bàyyi leen say rakk lañ yaa may dégg say rakk lañ ñoo far dëkkandoo jaara bi yow tamit man maa ngi lay wax ay wax lu koy fay mais bi génnoon di wax dëgg la suñu yaay la suñu mamaa la Fatou Dembale waaw kay suñu mamaa la suñu yaay la dem taxaw ma ko waaye bu mu génnati di wax coow lu koy fay moo gën lu koy yokk yàlla rëbb na fu ñuy yeewee seytaane jullit du def loolu di nga xam sax loo xam ne lii boo ko waxee kat àdduna tos bu ko wax ndax Aline Mbaye Der nee na am na loo xam ne boo ko nettalee réew mi tas bu ko wax. boo ñuy wax jaara waaw ay jaara mi nga xamante ne bii moom xamante ngeen mu nekk sa xarit tey boo ñuy wax ay jikkoom yan la barke Serigne Touba Mbacke kii bu sa baale mi ay xam nga nit koy dund du ñàkk ay tolof waaye soxna si amul problème jigéen gënu ko ba mu toogee ba tey jugul koo dem ba sëy ak am ak moom benn doom boo sañoon fa ngay dee ndax ba ndogu foo boo bëgguloon sa deret du fa tuur waaye deretam dem na fa tuur fa yaa ngi may dégg comme maanaam na toog tamit moom tamit média yi na ko bàyyi yaa ngi may dégg baatu ginnaaw ñëpp a ko am Seydina Mohamed moo ñu gënoon te daa am baatu ginnaaw waxuma laa ñun ay mbindeef yi simple nit dong lañ di dox kon na bàyyi lépp mu sedd kon mu jeex waaye jigéen gënu ko ndax xëy na bu bonoon bi heure bu waxee ne duma ko fase xëy na bu bonoon danaan kii kay na dem ma dem rek waaye ay waxam yéen a koy seetlu nee na du ko fase yaa ngi may dégg kon kii bu bonoon da koy gaaw a libéré te du yëg mbir am na rek mu profité génn di wax kon moom am na la ko yëngal waaw xam nga yàlla rek moo xam waaw am na li ko yëngal ba mu génn di wax kon na rafet ñi ciy tudd nag damaa kaa ñaan ngir yàlla
ngir Seydina Muhammad xeetam gin bokk na bàyyi ñu ciy tudd te na bàyyi tànday man maa ko ñaan aw ma dara nag lu may wax ci biir ndax xamal ma ko dara tooguñu ferekantay wul waaye tànday moom meer waaw rakku jaara doomam bu góor bu mu njëkk a gis dama faa am cër loolu moo tax sax ma toog di wax waaye na bàyyi wax ci man maa ko ñaan frère bàyyi wax ci lii àdduna la loo gis day jeex am na neneen noo ko mën a lijjantee ba mu des li léegi ka wàcc kenn talu nit ñi temps dafa seer waaw maa ngi jéggalu nag man kenn xameewuñ ma yi barke Sëriñ Saliou maa ngi tuub di jéggalu di ñaan yàlla mi fi wàccee dogal bii ba mu dal seen kaw yal na ko yàlla teggi te dara jëy Seydina Muhammad bañ koy nettali mu doon loo xam ne paasa lay doon ndax fii loo gis nag jaar-jaar la yàlla mais en tant que xaritu jaar est-ce que pare nga ko jox di tànk jàmm woo vie ki nga xamante mooy si frère mooy vie ba nga toog waxtaan seen biir waaw xam nga ku jigéen ki moom boo ko nee pare nga pour ñu delluwaat te danaa la déedéet xëy na dafa mer mooy noonu boromam waaye buñ demee ba coow li rigal ba coow li fay mën naa am jàmm dina am ndax moom miy ndeyu mbili gi moo xam mattam xam nga ñun ay xaritam rek lañ te mën nañ koo conseiller loo xam ni du ko def waaye yàlla baax na ñi ciy dox tànk jàmm ñi ciy dox tànk jéego yàlla baax na yaa ngi may dégg ndax jëkkër ak jabar ne bu ñu amee problème nee nañ moom ba tey fasewul ba tey taxaw na dana moom nee na ku jigéen ki nee na moom fase na ko kon kenn mënu ko xamu ci dara ndax ñoom ñaar rek ñoo xam yàlla la xam waaw moom ku jigéen ki nee na bi muy fase am na seede yaa ngi may dégg moom tamit taxaw na ni fasewul waaye xëy na buñ demee ba ca biir yàlla baax na dina leeral lépp ndax ñun nii di wax yëpp yàlla rek moo xam waaw yàlla baax na maa ngi ñaan daal problème yi daal wàññeeku wala mu jeex mooy loolu ndax lu dul jaamu ko gën xam nga ni ñuy def nii di dem ay police comico di dem ay fee tamit waaw jaru ko bu ma sañoon moom miy góor na bësante xolam mu toog bàyyi yéen ndax yi jigéen rakkam la sax rakkam yoon yàlla la ndax yi doomu ni jaay leen doomu bàjjan ñoom ñaar bu dul sëy bi sax deret moo ko lal te ku deret la boo yàqee sa deret yow kan mooy sa tam sa deret te jaar mën na sa feneen sax mu woo ko ne ko demal conseil ne ko demal si sa sëy ba waaw mu jëlaat ko en tant que mu jëlaat ko muy soxnaam waaw war nañ ko jàppale mi ngi noonu jaara doomam bu mu am ci moom bu ko neexee ni ko bàjjan dëgg la waaw dëgg la nañ waxante dëgg dala ta ko lan waaw xam nga kon mi ngi noonu kon na rafet rek na xool foofu moom doomam bu juddu mu jur ko moom jaara day wëlbati ko naan jaara bàjjan kon loolu na rafet waaw kay merci maa ngi jéggal